Hello guys and welcome back to my channel. Today I'm going to give you a very interesting lesson. Da leen jàmm baax a baax ci seen njàngum anglais. Tey ñu leen di tey benn jox leen jox ay phrase yu am solo ci anglais. Ko defee dina dimbali baax a baax képp ko xam si débutant nga képp ko xam si sax nekkoo débutant. Ok léegi bu njëkk mooy hello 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 nag mooy salut man nga koo wax maam bis bu nekk heure bu nekk ci bés bi moo xam ci suba wala ci ngoon gi. Ok bi ci topp mooy how are you mooy na nga def ak sa jàmm yaram. Ok I'm fine thank you maa ngi ci jàmm jërëjëf. Ok bi ci topp mooy and you yow nag ak yow tamit. bi ci topp mooy you are welcome wala you're welcome mooy amul solo wala ñoo ko bokk. comme nit na la jërëjëf nga ne ko you welcome bu dee anglais loolu nga wax you welcome ne la thank you ne ko you welcome. ok bi topp mooy what's your name lan mooy sa tur wala noo tudd. ok my name is après nga wax ni nga tudd maa ngi tudd nga wax sa tur fii. ok bi topp mooy good morning booy nuyu ci suba gi loolu ngay wax naka suba gi good morning. ok good evening moom mooy ngoon booy nuyu ci ngoon gi good evening ngay wax. ok bi ci mooy good night night moom mooy guddi good night moom mooy bonne nuit mooy ñu fanaan jàmm. ok goodbye moom mooy au revoir. bi ci mooy see you soon moom mooy ba beneen yoon wala bientôt. ok bi ci mooy see you tomorrow mooy ba suba wala suba dinañ gisee. tomorrow moom mooy suba. ok see you tomorrow. bi ci mooy me too moom mooy man tamit. bi ci mooy what are you doing here lan ngay def fii. ok nothing moom mooy dara. ok bi ci mooy are you busy mooy ndax dangaa jàpp wala dangaa occupé. ok yes I'm busy waaw dama jàpp ma occupé. ok are you free ndax jàppani nga maanaam libre nga daal defoo dara daal maanaam free. yes I'm free waaw def ma dara waaw libre na. ok bi ci mooy I'm hungry mooy dama xiif. bi ci mooy I'm thirsty mooy dama mar. bu leen xoolee nag bu dee français moom avoir faim lay wax wala avoir soif mais bu dee anglais auxiliaire être lay jëfandikoo to be hungry wala to be thirsty. ok comme ni ngeen ko gisee noonu. ok bi ci mooy let's eat mooy nañu lekk. to eat mooy verbe manger. ok bi ci mooy where do you live fan nga dëkk. ok bi ci mooy what are you studying lan ngay jàng. what are you studying. bi ci mooy how is your family naka seen waa kër wala naka sa famille. ok how moom mooy comment kayfa naka. ok bi ci mooy what do you want to do today. lan nga bëgg a def tey. ok bi ci mooy what do you want to be when you grow up. lan nga bëgg a doon boo màggee lan nga bëgg a doon. ok bi ci mooy here moom mooy fii. ok huna. bi ci mooy let's go mooy nañu dem.
I agree. I agree mooy d'accord naa je suis d'accord mais bu dee français bu leen xoolee être d'accord la mais bu dee anglais on dit pas I am agree kenn du wax I am agree mais I agree lañu wax I agree bu dee to agree moom mooy tolloog ci français être d'accord ok on dit I agree mooy d'accord naa bi topp mooy am Fatou man maay Fatou wala sama tur Fatou la bi topp mooy why bii nag why lañ ko liira why moom mooy lan moo tax pourquoi ok very good very good very good mooy baax na lool ok good moom mooy bon wala bien very good mooy baax na lool mooy très bien contraire moom mooy very bad very very bad mooy bon na lool ok stop mooy do you want to eat do you want to eat ndax bëgg ngaa lekk ok bi stop mooy what's your phone number what's your phone number lan mooy sa numéro téléphone ok bi stop mooy call me mooy wooma wala jokkal ak man call me ok I will call you tomorrow I will call you tomorrow dinaa la woo suba wala dinaa jokko yow suba will call nga ko conjugué ci futur ok will call I will call you tomorrow dinaa la woo suba bi topp mooy let's go out nañ dem ci bit wala nañu génn ok bi topp mooy am Senegalese man sénégalais la wala sénégalaise la ok do you speak wolof ndax dégg nga wolof to speak mooy verbe parler ok I'm lost mooy dama réer ok bi topp mooy I'm sorry mooy maa ngi jéggulu ok I'm sorry mooy maa ngi jéggulu good luck moom mooy bonne chance good luck moom mooy bonne chance ok good luck mooy bonne chance topp mooy I love you mooy dama la bëgg ok bi topp mooy don't worry mooy bul tiit wala bul jàq ok bi topp mooy I'm not sure mooy wóoruma wala leeruma ok bi topp mooy respect your parents mooy respecter wala respecter leen seeni parents ok topp mooy I want to pray mooy dama bëgg julli to pray mooy verbe prier ok I want to pray mooy dama bëgg julli ok topp mooy can I sit here ndax mën na maa toog fii ok give me some water mooy may ma ndox ok bi topp mooy I must call my mother il faut ma woo sama yaay mooy dama war woo loo xam ne danga ko war a def must ok obligatoire I must call my mother ok bi topp mooy I need a pen mooy dama soxla ab bic ok bi topp mooy where are you going fan nga jëm where moom mooy fan où ayna where are you going fan nga jëm ok mujj mooy I want to talk to you mooy dama bëgg a wax ak yow ok kon loolu moo doon leçon tey ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon waaye balaa booba di leen wax ngeen abonné ci seen chaîne bi bu ko defee du ngeen raté benn leçon ok guys see you next time inshallah